tabli man lay ñew keuf ñi bék mom sen yaakar tas kër man yëmbul dama man bis ma ci tek lo xote ma tax ngeen gëj ko gis ki ngeen doon xëccu la def ciopé doleen ci papa ñay may bondi santa ma tang fu mu leen fekk ngeen almet jël ko sen lo xop paré taxaw kër kër bi man li ma moom la xop mu ci fekk nga yaram borom ki ba ko yalla di sakk man ma taxoon Comme jour ou dimanche. Philo, il est fait coucou.